mbokk yi ñoo ngi ñëwaat di fàttali suñu bopp di leen fàttali surtout li jëm rek ci suñuy pénc li koy baaxal ak muy fexe rek di tënku ni ko suñu borom bëggee mbokk yi bëgg démb dafa am benn rapport bu benn kuréel bi nga xamante ni mooy gëstu wàllum ay drogue ak naan sàngara ci biir réew mi mu Sénégal ñu koy woowee RCK dafa bind benn rapport mu leeral ci ni mu ni Sénégal gi ñu nekk moom moo jël fukki place ak juróom-ñaar ci réewum Afrique si ñi nga xamante ne ñoo dàq naan sàngara suñu réew mi di Sénégal moo jël 17e place ci 55 pays ci Afrique mu bind itamit ni lu toll ci 33 millions litres moom lay waa Sénégal di utiliser par année ci sàngara ci réew moo xam ne nee nañ juróom fukki ak juróom-ñeenti fukk ak juróom ñëpp ak jullit ñu ni bu ñu xoolee ci côté àdduna bi Sénégal moo jël 44e place ci réew àdduna bi nga xam ne ñu ngi toll ci 195 réew Sénégal ñoo jël ci 44e place ci ñu dàq naan sàngara amaat beneen seetlu bi ci def mooy dañoo seetlu léegi ba ci élèves yi ci barab yi ñuy jàngee ci collège ak ci lycée yi seetlu nañ ni élèves yu bari dañuy naan sàngara mu leen neexee benn ab quartier bu nekk fii Dakar ñu Grand Yoff nee nañ am na foofu 400 baar maanaam ñeenti téeméeri baar ci benn dëkk bu ndaw quartier bu ndaw loolu yëpp nag lu muy tekki day mel ni rapport bi dafa wuñ ñu suñu awra dafa mel ni póotum néeg bi ñu nekkoon suñu biir ñun Sénégalais yi rapport bi génne na ndax xel mënta nangu wax dëgg yàlla koo xamante ni ñeneen ñi ëpp ci réew mi ay jullit lañ ñi ëpp ci réew mi ay jullit lañ ñuy naan sàngara nga xamante ni suñu diine da ko xaraama kon loolu bu ñu ko seetloo rek li ñuy gis mooy dañuy gis ni yaa am problème ci suñu société am nañu problème ci suñu diine ñu ko déggee am nañu problème ci suñu comportement waaye am nañu problème ci yar bu ñu war a yar xale yi mu mel ni li des ngir yëf yi soppeeku bari na ak leneen lu ñu yokkaat ñoom ñu bind rapport bi nee nañ bu ñu seetloo ñu nekk ci hôpital bi feebar wala boog ñu faatu nee nañ bu ñu xoolee dañuy gis ni 20% si ñu faatu yëpp seen faatu day am relation ak sàngara ba tey rek mu wane ni ñu am problème waaye lu mel ni suñu diine islam moo xam ñu nangu ay ndigalam ñu def ko wala dañ ko def moom yàlla dafa wàccoo ak ñun bu yàgg suñu borom lépp lu mu araamal boo ko seetloo day fekk ni dafa jig doomu aadama suñu borom bu ne bu lekk bu leen lekkee yàpp mbaam
bu yàggul rek la ñu def ay études gis ni nakate yàpp mbaam li ko composé ci ay cellules moo bu nit doomu aadama ñooyam yàggul rek la ko américain yi gis kon mu mel ni kon bu lekk yàpp mbaam lekk na yàpp nit te suñu borom wax na ne bu leen ko def dañuy toog nag après 1400 ans suñu xel yokku indi science ñuy soog a xam dëgg-dëgg suñu borom li ko taxoon mu wax ni bu dee ci wàllu naan sàngara am na ay gëstu yu borom xam-xam yi def nee nañ doomu aadama bu nekk dafa am benn mbir boo xamante ni moo nekk ci xelam ci cerveau bi muy ab centre boo xamante ni moom mooy régulariser mooy saytu doomu aadama bi di bàyyi xelam ci jom ji mu am wala ak kersa gi dafa am benn point bu nekk ci yuur gi point boobu noonu li muy liggéey ci ruu yi mooy day fexe ba doomu aadama bi di maîtriser xalaatam ba nga xamante ni du mën a taxaw di saaga ci ay mbooloo wala mu taxaw muy tur ndox ci ay tubayam ñu ni li nga xamante ni moo koy saytu ba loolu mën a am benn affaire la bu nekk ci yuur bi loolu nag ku naan sàngara bu ñëwee dafay écraser loolu moo tax nit bu naanee sàngara dafa màndee day ñëw taxaw di wax dafa neex wala muy saw tubayam ñu def yooyu suñ borom nag fonk bi mu fonk doomu aadama ñëw taxaw aar doomu aadama ne ko bàyyi lii pour ko def boo ko defee ay loraange kese moo lay topp moo xam nga xam ko moo xam nga ko xam am yeneen étude yi ngi def nee na ci àdduna bi nee na plus de 10 millions ci kaaw ay viol 10 millions kaaw viol ak plus de 25 millions ci kaaw ay crime ay rey ci àdduna bi yooyu yëpp nee na ñu ngi commencé ñu ngi bàyyeekoo si ñu naan sax loolu ba tey day firndeel diine islam ko diine dëgg ndax moom rek moom moo ñëw indi si lu leer ni leen inemal xamalu sàngara ak carte ak yëpp mbirum seytaane la na ngeen ko bàyyi dafa xaram am na yeneen diine yoo xamante ni duñ ko araamal 100% dañuy wax ni mën ngaa naan tuuti rek dañuy bañ moom nga màndi mooy nga màndi mais islam moom dafa ñëw indi si lu clair bi taxaw ni loolu du ma ko nangu amul tuuti amul ndaw dem sax bañ li nga xamante ni moom la ñuy préparé pour sàngara ci war a mën a àgg ci société bi islam dafa ñëw fàtte buntu ñëw mu ni rëbb naa man suñu borom fii defee day sàngara ak kii yenu sàngara ak kii toog fii naanee sàngara loolu li mu si jublu mooy dafa bëgg fàtte buntu yëpp bu ko defee nga bañ a am accès ak sàngara ndax li ci nekk ci ay problème li ci nekk ci ay crime yoo xamante ne kenn du ko xam dafa am benn jigéen boo xamante ne dañoo tëj borom këram ay at borom kër gi nag mu tëdd prison mu dese ko ay fan yu néew mu war a génn soxna si di wër fu ne dem ba si procureur di ko man de su ma sañoon damaa bëggoon ngeen teel ma sama borom kër mu bañ a génn damaa bëggoon mu dee si kaso bi procureur ni ko yow moom indi nañ ko ci prison bi ba mu prise peine ba noppi kay xanaa bu ko jàkkee di ko war a libéré mu ni ko xaaral ma wax la li tax ma ni bu génn mu ni sama borom kër dafay naan sàngara nee na bu naanee ba màndi day ñëw fekk ñu toog ñëpp man ak samay doomu jigéen ak samay doomu góor nee na mu taxaw
sama doom bu jigéen sama doom bu góor xool ko fixé ko yaa ko yow kan mooy sa baay mu ne ko ku xool sa nopp yi ak sama nopp yi xam na ni bokkul sa bët yi ak sama bët yi boobuñu wax ma ko sa baay yaa ji ne ci di wax mu jàpp yaa ji door bi nga dee jël doom bi dóor ba mu dee loolu mooy première fois loolu xew ba mu xewee ñu bëggoon ko yóbbu ci yoon waaye ay mbokk waxtaane ko noppi bàyyi noonu ci ngir toog nee na ma amaat beneen doom bu góor ñetti at après nee na mu defaat la même chose xëy bi su leen di ko kame sa baay moom it jàpp xale bi mu tël bi si mbir bi dóor ko ba xale bi dee si yoon boobu nag seen ngay toog a soog a yóbbu police te tëj ko mu ne ko damaa xam ne bu génnaatee rek la même chose lay def te loolu day mat a xam ni islam lépp lu mu tere dafa jig doomu aadama léegi nag naka la ñuy fexe ba ki nga xamante ni day def yooyu suñu société moo xam mu doon baay wala mu doon mag wala mu doon rakk loolu islam li mu ñu ci digal mooy ñu mel noonu ba leen di écarter mukk ci société bi ndax di leen écarter ci société bi nekkul solution nga ne dañu ànd ak moom di faj di waxtaan ba keroog ñu am lu ndax nee nañ sa am loxo buy metti moo xam am béy wala buy metti solution bi mu nekkul damay dagg loxo bi sama ndax boo daggee loxo bi da ngay perte loxo ñeneen dañ téye rek di faj ba keroog ngay am la ñu kon mbokk yi ñu xam ni rapport bii génn ci wàllu naan sangara aw xas na ci ñun en tant que ay jullit aw xas na ci ñun ndax sangara mooy ndeyu ñaawteef yi ku naan sangara di nga njaalo di nga mën a rey nit di nga mën a def lépp comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kon ñu bàyyi xel loolu bu baax ñaan yàlla defal jàmm ci njaboot bi yàlla defal sutura ci njaboot bi